concerné la. waaw kay man loolu moom amul problème. man dañ cee wax ba doy. ci Jolof gi nga xam ni jël nga leen ñëpp dugal sa cabinet. mu nekk Njaay sama ay rakk la. waaw sa ay rakk ak say mag ak samay cousin. waaw loolu la ñuy wax n'est-ce pas. tout à fait. jërëjëf amul kenn ci ñoom ku ma bokkal ba xam la bokk ma xam ne yow bokk nañ yow laa gën a bokkal ko ñoom xëy na daa mel ni tey rek su ma signé woon ak convention ak Sénégal 7 ñu ne frère am la jox convention bu mu la bett de te pourtant Sénégal 7 day def liggéey bu mucc ayib xam nga la moo xew ñun ni ñu recruter nii ñoom président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko recruter ba dal ci des talents exceptionnels comme ñoom Serigne Gueye Diop ak ñoom. mais coïncidence bi dafa yéeme aussi. non waaw non déglu rek. waaw Sénégal nag moom yow xam nga ne nag boo fi génnee Ndiaye Sénégal jeex. waaw Sénégal Ndiaye la sant nag moom. kon xam nga dama lay jox benn exemple benn par benn. sama directeur de cabinet Modou Ndiaye la tudd ñu koy wax préfet. nekk administrateur civil hiérarchie A. tout à fait. nekk jaar ministre de l'intérieur. yaroon na fa cellule passation de marché ainsi de nekk adjoint gouverneur de Dakar. walbati ku nekk préfet de Saint-Louis. ñu dàq ko fa parce que dañ ko doon soupçonné ne ci ñi jege woon Aly Ngouille la mooy bi Aly Ngouille génnee ci ne day nekk candidat. ñu dàq ko illégalement man xaw ma ko woon comme ñëpp rek dégg tur benn yoon lañ ma sa tasi ci wàcc kaamil man ma fal di wut ñu tànn ma may wut directeur de cabinet di wut staff pour le cabinet ñu recommandé ma ko benn yoon bi ma ko gisee jot CV wam bi ma koy gisaat dama ko recruter Modou Ndiaye la tudd Jolof la dëkk nag dëkk bu ñuy wax Ngap xëy na bokk nañ. Seter xaw ma Seter. déjà maa ngi ñëw bàyyi ma jeexal Modou Ndiaye mais waaw. non loolu leer na Mamadou li nga ci expliqué la. boo ko la question nag mooy ndax. waaw mën na comme di waa léegi nag man su may wut directeur de cabinet bu xarañ lool macha allah yàlla def ma am ko mu remplir critères yi. dëkk Jolof le plus nag mu dëkk Jolof man maa teewal Jolof ci yeneen activité waaye yow dama koy jël ba jëlaatoo ko. d'accord assumer ko nag ñu ne Cheikh Ibrahima Ndiaye Lamp Cheikh Ibrahima Ndiaye sama secrétaire général laa doon waxtaanal mu ngi tudd Serigne Ahmadou Bamba Sy di waxu SENTER profil parce que dañ doon wut ay profil xool nañu ci parti xool nañu fi ñu xam yépp ñiy wax profil moom xam na ko parce que moom centralien la Pont et Chaussée la génne Cheikh Ibrahima Ndiaye génne Pont et Chaussée mu nekk directeur chef de service réseau Marseille SNCF liggéey projet Grand Sud ma xam ne li ma ba pare xam TER bi nag xam modèle Maroc di enseigner ci école Maroc nommé naa ko 2 mois après laa ko teg bët. léegi ci bokkuñu dara moom d'ailleurs sax nee nañ ma ay waajuram jàmbur lañ jógee xaw ma Saalum. ñëw Jolof ok. mais xaw ma ko woon nii Dadan nii Dev. jëlaatal keneen Tahir Ndiaye. déedéet du jeex. non si. Tahir Ndiaye bu ma fi nekk ñu koy continuer. Tahir Ndiaye fi ñuy waxee yow nii mosuma koo teg bët. ki ñu nommé PCA 2AS. Moncap la bokk waaw Moncap ñoo ma ko recommandé. ma xool CV wam xool entretien moo nekkoon directeur Sky Mali. dafa retraité ñëw nekk consultant international ci transport aérien mënoon na sax nekk directeur Air Sénégal wala directeur leneen muy def ay participation yu am solo ci projet bi Pastef doyen Tahir Ndiaye Sédhiou la dëkk ki ñu nommé PCA ANACIM Njoogu Ndiaye démb laa koy tooraat teg bët bi ñu clôturer séminaire bi mu ngi dëkk ci région de Kaolack en tout cas dëkk bu ñuy wax Mbadakhoune
bokk Pastef Mbadakhoune bokk Moncap. Alaaji Malick ñu dem ci nekk ANACIM di retraité ren. ok léegi. loolu jeexagul de. non mais xam nga lu tax parce que li ngay wax nii non jeexagul mais nañ ko yemale foofu. parce que dama bëgg ñu ñëm ci leneen et rapidement s'il vous plaît. nomination ministre Yacine Fall ak doomam loolu amuloo ci gêne amuloo ci dara loo ci. benn gêne xam nga la moo ma métti. problème mu gêne a ngi ci. xam nga la moo ma ci métti gêne nga wax yow. naafeq xam nga man bu doon man moom damay porter plainte ni ñu def Jacques Habib Sy. non xam nga man nee naa la Yacine Fall ak doomam. non dama la non xam nga li tax nga leeral journal bi ko njëkk a génne lii quotidien dafa wax Jacques Habib Sy papa yaay doom. te mauvaise foi weesuwul nga gis ne Jacques Habib Sy dañ ko nommé woon ci cabinet wu président Ousmane Sonko en tant que Pastef taxawal non dama lay tontu. dama bëgg mu leer parce que dafa am yoo xam ne mënatuñ ko bàyyi mu jàll. pour ton information si liñ ma tuumaal nii j'ai déposé une plainte depuis hier l'enquête suit son cours parce que mënuñu fi toog di xëy di jàpp bor ni ah non affaire de plainte moom non gis nga non xoolal non ay plainte moom non xoolal xam nga yow li nga wax fii leer na naññ non li nga wax non déglu ma alaaji non nekkuma fi sax du loolu non alaaji xam nga lu tax ma déposé plainte xam nga lu tax ma déposé plainte non ay affaire plainte xam nga lu tax ma déposé plainte taxawal ma wax la du pour man de xam nga lu tax ma déposé plainte waaw parce que dafa am loo xam ne mënatul wéy di xëy di kàcc guddeeg bëccëg ngir yàq parce que amatuñu leneen lu ñu opposé woo lu dul loolu waaw nag. léegi waaw non defal ndànk non da ngay bàyyi ma terminer. mais sama question yow soxna Yacine Fall. ak doomam laa la wax. soxna Yacine Fall poste bi ñu ko jox mérité na ko wala mérité wu ko. non moom gros calibre la mérité na ko. la mooy gros calibre. non moom moo ko wax. Sophie Zinga. li ñu ko jox mérité na ko wala mérité wu ko. non tontu ma ba pare. avant ñuy yegg ci. relation bi sax non dama lay laaj profil pour profil. non xam nga. non entre nous profil pour profil mérité na ko wala. non xam nga El Hadj Malick. mais dafa am leneen lu ñu bëri xamul que ça soit soxna Yacine Fall que ça soit doyen Jacques Habib Sy que ça soit soxna Sophie Zinga Sy 2018 ba léegi amul lu ñu deful ci projet bi. lu ñu bëri xamul sax 2018 ba fii may wax ak yow amut lu ñu dajul ci projet bi. donc war nañu seddu. dégg non rien à voir dama la bëgg a wax benn affaire. papa ji kenn nuyu ko papa ji mu nga toog dans sa retraite bien méritée ñu nommé ko fii conseiller spécial primature te moom yëgu ko président Sonko yëgu ko nga xëy def ko ci sa journal à la une. ñëpp di ko ngawte toute une famille nga dugal seen photo loolu jaadu na yow loolu di nga ko def Yacine Fall bi ñu nommé Sophie Zinga nekku fi nga yaakaar ne Yacine Fall mooy woote ne nommé leen ma diw Sophie elle a fait ses preuves dans le domaine de l'artisanat ministre de l'artisanat gis ko copte ko ñu recommandé ko mu recruter ko balaa moo doon neex kay ñu ne kat dañ ko faa teg ci yaa ma neex moralement noo ko mën a expliquer moralement y a aucun problème xam nga lu tax. Yacine Fall nommé wu ko ci département am Sophie Zinga a fait ses preuves dans un domaine qui n'a rien à voir avec le domaine de sa maman. mais loolu bañal nañ ko fi Aliou Sall bañal nañ ko fi Karim Wade bañal nañ ko fi Mansour Faye bañal nañ ko fi Yacine Fall yorul décret dégg lu baax li ma lay wax. bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye nommé woon rakkam bu xarañ nag macha allah ci benn poste wala dara su boobaa nga mën a comparer mais man tey jii nii sama frère boo xamante ne nii ingénieur la en génie chimique et cetera amuñu droit nommé ko moom bu fekkente ne postulé na ci benn poste fu mën di doon ci Sénégal. waruñ ko fa nommer parce que sama frère. mais ci sa la question c'est quoi ci sa ministère a tax. xalaatuma ko sama ministère nommé ma sama benn mbokk. waaw loolu tax may wax. non parce que loolu moo tax ma wax la ko Yacine Fall nommewul kenn benn mbokkam ci ministère. ñun on a évité ça parce que xam nañu ne ci xeet yu ndaw yooyu noonu la ñuy jéem a xaar la ñuy xaar. ok loolu foofu nag duñ ñu fa gis. d'accord léegi Alaaji